fee def loo xamante ni ndax dafa amoon ay temps nga ciblé woon ay nit mais tey ñi nga ciblé ñu gis ne léegi sax ci VIP yi lañ la dugal parce que dañoo gis ni sa combat ak Ama wax nga ko léegi gars yi dañu bëggoon combat boobu parce que nga ni am na leneen loo waroon a wone ñu dem ba benn instant crash bi am sa relation ak Ama kii di wax fi ba pare ñu déggaat beneen boo xamante ne bu dàq sax boobu gars yi ne pourquoi pas grand contre petit Gouye Gui duñ ko dugal ci Eumeu Sène nga xamante ni moom moo instant bi moom moo gën a placé pour bëri Gouye Gui Omez wax loolu ñu koy remercier bu baax a baax ci loolu mu wax mais avant loolu sa combat ak Ama ba léegi-léegi da ngaa daw res wala. non sama combat ak Ama moom du ma ci wax parce que combat bi sax bëggatuma ko. non parce que Ama man dama ko daanu ma te bañ waree bëre mu neex defu ko kon léegi grand contre petit lañu wax maa ngi koy ñaane yàlla rek ci grand ba mu jëm ñoom ñaar seen combat taxaw. mais néew ma nag yàlla na ko yàlla may ndam nay leer néew ma tamit garaam yàlla na ko yàlla may ndam mais seen combat yàlla na taxaw kilomètre gañ benn leer na. këm jëm kañ wax rek. waaw kañ wax waaw kon Modou Lo la. mais ciblé nga ko tamit parce que yow. Modou Lo Gris Bordeaux Eumeu Sène du ma ci jug man du ma arrêté ma tànk ginnaaw mosuma laaj mbër ñooñu laa laaj te li tax ma laaj leen am naa droit laaj leen parce que lu ma fi def la amul benn espoir bu ma gën a prouvé bu dee espoir la ñuy wax amul ku ma ëpp combat même ba ci VIP yi comme ku ma ëpp victoire kon man maa njëkkee turu VIP mais dafa tomb léegi rek dañuy jël benn catégorie rek ñu ni fii leen fii non mais nag comme que làmb ji au passage ji jaale Bombardier xel day fàttu moom la ñu waroon njëkkee Pape Dia sunu mag sunu kilifa sunu grand frère vraiment muy ko baax di ko jaale Bombardier bu baax di ko jaale yaayam papam di ko jaale xaar suma jarbaat ñoom Birama ñoom ñëpp waa kër gi jaale nañ leen ko Pape Dia yàlla na ko yàlla yóbbu àjjana am nañ ci yaakaar yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel Bombardier dafa ibbi wax ji dafa jël Reug Reug ibbil ko boppam kon ku Bombardier ibbil Reug Reug boppam kon defe naa ñoom taxul ñuy wax. mais yow gars yi ñu doon wax sa combat ak Reug Reug parce que Reug Reug jël nañ ko fii mais moom dafa ñëw ciblé la dafa ñëw ne pare na pour bëre ak yow te yow gis nañ ni yow yaa nekk mbër boo xamante ni wax dëgg yàlla yow moom problème bu kii amoo ko mais à un instant tamit nga ni Reug Reug na kii ba ci kanam faf ñu placé la ci mais ku la joxoon tey kii avance bu takkoo pour nga bëri Reug Reug est-ce que di nga ko bëri wala da nga koy teg ne ba ci kanam. foofu dafa si nit ñi dañuy jaawale quoi au passage maa ngi comme li ma la wax maa ngi nuyu sama grand bu nekk Turquie borom resort kër goo mooy maam Serigne bi combat bi ñu wax loolu noonu dane ma jëlal combat bi moom xam na ma ko noonu bu ñu topp nit ñi rek nañ teg suñu carrière ci yoon rek mu mer ci nag mais loolu duñ ci waxaat Reug Reug ku bëreet ak moom danga koo ragal moo wax la rek vrai dire nga dégg mais làmb dafa am yoon làmb la mbër la dina ñëw dina ak si léegi mais ku bëriwut ak moom da nga koo ragal ci bu mu jotee nag mais pour moom Gouye Gui jotagul parce que bu dee palmarès dafa am fu mu jóge am fu mu bëgg a dem mënuma booy bu génn rek ma jox la loxo bi may bëreeg Boy Niang dama ko jox loxo mu ñëw boobu mënoon naa bañ a bëreeg moom parce que boobu maa ko ëppoon kase muy mbër bu ma naw loolu tamit après mu nangul ma tamit loolu ma def papam tamit wax ci wax bi rafet réccu ma ko moo jóge fa am defet d'accord ci sunu borom joxaat ma victoire contre Siteu bi may bëreeg moom dama ko jox loxo mais du ci ay combat mais mënoo booy bu jóge rek nga jox loxo ku dafa am man lu ma bëgg li ma bëgg mooy couronne bi laa bëgg a téye couronne bi laa bëgg a téye yow mi tey ñaanoo yàlla rek topp site di animé ñaan nga yàlla am sa site bopp wala sa télé bopp loolu la mais du nag bañ a bëri rek des fois nag man bëgg a neexal làmb ji sànni ko xeer mbala ko ne ko mu mel ni mbonaat wala affaire yooyu yëpp neexal la rek parce que làmb ji ñun bëri yëpp ay nit lañ bi moo defaram gaañoo moo fa njëkk a ñëw presque jaala ma ñu waxtaan nuyonte mu dem benn grand frère benn bis bu ma fenee na ne ma da nga fen ñoo bokk avion mu jóg États-Unis ñu ma def escale Espagne ñu bokk Delta ñibbisi man ma booy bi ci yow laa ko bëgg indi su ma juumul déggante naa moom téléphone mu ni saa boo bëggee contact ma jàppale la ma ne ko li nga waaw ma ne ko li nga nekk nii soo ko bàyyiwul champion ngay nekk boobu yàgg na boobu sama combat ak Zos la defe naa grand frère am moom moo ko joxoon téléphone boobu lañu mës a déggante téléphone kon defe naa kii wax ci moom lu rafet du ñëw tey di wax ci moom lu ñaaw mais dafa am kàddu yoo xam ni su ko mbër génnee ci gémmiñam rek ak moroom mbërëm nañ xool lu ko waral lam moo mel noonu États-Unis ñuy def boxe seen signature contrat sécurité lu ne la ñu wut dóor ak weñ yeeg yi dañuy yàq foofu lépp mais buñ paree ñooy àndaat loolu sport
ñun nag Sénégal yeewaguñ ci loolu suñu signature contrat amagul noonu bëggoon naa fa commencé sax mais gars yi bëgg maa dàkkal ni da ngaa ree wala naa nga ma tegaat ko ci suuf parce que daan naa commencé bu may signé ak nit di ko dóor comme Tyson 2 ba may bëre ak moom ba mu yónnee Jibril Ndong Valdo dama koo dóor na ko yow la ñu yónnee xaaral tuuti dóor ko ku teel dugal ko xam nga mais après gars yi dem ba ci biir daan ni kii dafa dof ak wala comprendre ñu te man Sénégalais yi vraiment am nañ cofeel ci man boo xam ni du ma def loo xam ne nii da koy yàq yàlla bu ma cet jàpp gis nga man mbër bi may bëre sax da nga may bëgg loolu force la xamul tax man li sport laaj laay def man bu la daanee naa la félicité yàlla boo ma daanee tamit naa la félicité mais bu ñëwee bëri doo la may dara naa la yàq loo xam ni da nga ni xanaa kii làmb ñu daa ñaaw. mais ñëpp xam nañ ne ndax. waaw loolu mooy sport te du ma la yéene safaan lu baax laa la yéene bépp mbër lu ma yéene ci arène bi ci lu bon man yàlla naa ci jiitu ku ma ci yéen lu baax mu ñoom nañ ci jut tooy ma dog cee tooy. mais Gouye Gui yow dégg nga jëw bi parce que ñëpp dañ naan Gouye Gui xolam dafa rafet moom mooy loolu Baye Fall la yow jëw boobu dégg nga ko ndax xam nañ yéen woon nit ñi lu bon la. am na ñoo xam ni duñu wax loolu waaye ñu dul wax loolu kuñ ci fëggoon ne la bu fajaree nga mel ni Gouye Gui da nga yaakaar fajar jot leer laa lay wax de. parce que xam nga li ci Gouye Gui mais da ngay toog di camoufler wu di bon xol di génnaan ne kii nangam mais bu ñu la déyoon hors antenne ne la saa waay boo xëyee yàlla nga mel ni Gouye Gui doo nelaw da ngay xaar fajar jot suñu borom lay dogalee loolu fan li mari yàlla pare na lu ko neex lay def nu ko neex la koy defee nag pare na ñun ñoo pareegul rek. mais ba nga déggee Père Omez ne adversaire Eumeu Sène dëgg Gouye Gui la ba pare Gouye Gui yow ñu gis la fi ngaan Eumeu Sène daf ma neex Eumeu Sène ku bëri moom kaabin ngay doon ba pare yow dafa mel ni yow da nga am cofeel ci Eumeu Sène ba pare ñu bëgg a wax sa combat ngay am cofeel ci moom lu waral loolu ñu bari neen Gouye Gui moom nu mu demee nii. ay laay soxna si cofeel gi tey la ëpp cofeel gi ngay wax tey la ëpp waaye ay bu combat bi taxawoon. mais loolu nga am faaw ko am cofeel ci non faaw ma ko de da ngay déglu soxna si bul jaxase. pied discipline pour parler ma wax la nga déglu dama ne la Eumeu Sène bu la daanee du gàcce damay déglu da ngay déglu bu baax li ma la wax da ngay Eumeu Sène bu la daanee du gàcce soo ko daanee nekk nga champion am naa droit wax ko mais lu baax laa gis ci moom wax ko mais Boy Niang bi ma daanee ci plateau bi laa toog ñu wax ma leen moo ma dàq di xeex fuuf. kay tagg ko fa tagg yu rëy sax. tey laa ko gën a mën a waxaat. daf ma yóbbul dara. non du question xol bu rafet mais daf ma yóbbul dara. yóbbuluñ dara. Ama Baldé ba may bëre moom 2012 dama ko dóor ba kanam gi yàqu. dama wax lu garaaw nag kanam gi yàqu. yii tuñ yi bi mu demee xorom lañ ko jox muy galaxandiku xolom non dama la wax lu yaay wax ma la xorom te dañ doon xeex. man amul foo xam ne ni te boobu tribo bi maa ngi làmb ji mi ngi yokku mi ngi dem tribo baa ngi gën a ibbeeku sonn ma parce que li ma liggéey xam naa ko xale laa su ma ne on a des jeunes ñu defoon damay café mais xam naa li may wax man bi làmb jeexee dama ko daan bi ma ko vidé ba mu daan bi mu ne wuy sama ndey dafa mel ni suma àdduna man dafa tukki barki Seexu Canaba li may wax du caaxaan bi mu ne wuy sama ndey dafa mel ni suma àdduna dafa tukki. bi ma koy daan dama ko daan mu ni wuy sama ndey parce que man maa ngi moom noppi yi jigante nañ ci laa ko téye tatafa ko parce que boobu joxoon nañ ma benn galaaj boo xam ne dañ ma boo ko daanee rek fexeel mu jël ko sangoo ko image yi du fenn lu mu gaaw génn naa ko sama ngemb pour jox ko Zil Bal na ko bu demee na ko sangoo xaw ma nag ba xam parce que man tamit du ma def dara ñu ne ma boo defee dara rek du ma ko man mënu ma noonu image génnal ama neex bi ma ko daanee bi ma koy buddee ba ci ko doy suuf bi ma ko suñu signature contrat moo gën a mel signature yi bi ma ko daanee papa yaa dala xaw ma woo naa ko ba mu ñëw ba ma seetloo sama ngemb laa koy génne jox ko na ko demal mu sangoo ko. Non dañ may jox rek. ne ma fexe rek boo ko daanee wala léeg-léeg même ba ci ñoom sax dañ naan li nga sëf bu làmb jeexee dindil man nag am na ñu may defal di ma sëfal xaw ma nag ñoom dinañ dindem duñ dindi mais man suma responsable bopp li ma def damay dindi waaw man moom loolu moom maa ko xamal sama bopp li des daal yàlla moo xam li ci xool yi yàlla na yàlla leeral yëpp rek. mais sa combat ak kii est-ce que tey bu nga fayoon tamit cachet boo xam te ni jaariwul comme Eumeu Sène parce que lamb ji gars yi dañ ne dafa am crise parce que promoteurs yi bëgg nañ sa combat ak Eumeu Sène. combat ak Eumeu Sène tey mun naa ne promoteur moo ci des.
mais bu la fayoon combat même xaalis bu jaaduwul sax pare nga pour jël ko. Eumeu maa ko war a fay bëreeg moom li ma wax du ma ci jugaat de gars yi dañoo jàpp damay tëgg Eumeu Sène barki Seydina Mouhamed ak waxtu wii nii ak lekk gi ma bëgg a lekk xaw ma naa ko fekk xaw ma dama fekk lekk gi tam nga dem ñu lekk dama ni la suñu su combat bu taxawoon dinañ ni non xanaa bii du guy gi ak Eumeu Sène bi guy gi doon wax naan Eumeu Sène na xamul tax Eumeu dina jógee barki Demba Ndiaye ci Modou Lo lii ni mu daanoo ci gàttal au respect ñëwaat bàyyi guy gi di ko daan yéen am ngeen xalaat boobu yéen wala man defal ndànk wala man ñi may àndal naan ma non Eumeu léegi mu bàyyi 2 ans ko des à 4 ans defal ndànk de defal ndànk non Eumeu li ma magee bëriwul non du question pas mais mag ay mag 10 ans wala mag ay 8 ans yooyu doole góor dëgg est-ce que Eumeu est-ce que am naa ay 40 ans bu am 40 ans day doog a korkoro yooyu mais yooyu du ay mag yooyu di nga gis koo xam ni da ngay gis mu nga mag ko fuuf mu gën la baax bind ay détails tey ñi ñu jàppee ne bàyyi nañ làmb tey ba tey mën nañoo bëre Baba yi mën naa bëre ba tey Tyson mën naa bëre ba tey Yékini mën naa bëre ba tey même Boy Kayré mi bàyyi sax mën naa bëre ba tey kon yooyu du ay magu dara man teguma ko fu ay mag yii man ku ma ni Eumeu Sène mag la nga nekk sama kër gii dooy fanaan ku ma ni Eumeu Sène combat bi non moom gaan lekk lañ jël doo fanaan man nag xam naa man ñoom xam naa man liñ ma jàppee man loolu du lu wax télé man xam naa ñoom liñ ma jàppee mais man non ay ñaari kaa lañ kaay Eumeu Sène dañuy wax sunu kaa di wax waaw mais nag moom yàlla na yàlla combat bi taxaw jàmm ak salaam yàlla may man dem ci kaw Eumeu Sène su ma ganaal du ma ko dépassé moom moo tax ma bëgg combat bi nag man kon yabeel bi nga bëgg a dindi non pas yabeel gi loolu sunu borom la ndam yi li yàlla tudd loolu moom fii ba 80 ndam tamit yàlla moo naan na taxaw mu taxaw mais maa ngi ñaan yàlla na yamale ko suma diggante moom suma bëreeg moom yàlla may ndam boo xam ne mooy gën a neex suma ndam yi waaw ci kaw Eumeu Sène loolu laa bëgg su ma ko daanee lépp laay jël moo tax ma bëgg bëreeg moom yow day leeral tey man su ma soxna su ma daanu Eumeu Sène tey di départ di bëri jiwaat kan mooy des Pikine lu garaaw laa lay wax du question taxaw dama ne bu mooy bëri jiwaat man kan mooy des Pikine parce que dañ naan ki daan Eumeu Sène ndaanaan baa ngi nii moo tax man la ku Eumeu Sène daan doo cuune mais yow it boo ko daanee ndaanaan nga loolu olof la loolu laa la wax mais gars yi topp damay tagg Eumeu Sène non bëgg gi am na dafa mën a bëri champion la cofeel gi am na loolu du deñ waaye bu combat dina taxaw maa la Eumeu Sène non sama gaan loolu fa moom amul fenn bi wax naa ko ci Boy Niang wax naa ko ci Eumeu Sène non kii Tapha Tine wax naa ko ci nees ama neex te ñëpp sama combat xoolee ni mel dafa metti loolu la sport mun ngeen a waxante mais bu arbitre sifflé parce que xam nga lu may bañ chaque jour nga gis mi ni signature contrat bay jooy di mattu di fuura di xiiru arbitre sifflé mu nekk fa naan dëgg la dëgg Cheikh dëgg la naan nii gars yi ne niil wala gars yi ne wuu yuuxu mais man loolu musul am sama làmb man dinaa jox respect wax sa qualité say baaxaay nangul la ne champion nga yow nangul ma ne champion nga soo ma nangul ni man champion la bu arbitre sifflé di nga xam ne champion la boo ma ko nangul laax yow mi may bëreel bu ma la nangulee champion nga nanguloo ma man champion la ci géew bi laa lay xaar man Ama Baldé bi may bëreeg moom dafa ma 2012 dafa ma réeree boo seetloo ngelawaay image yi bu ne ko tërul ngeen teg ko den ko teg da ngay gis fekk mu ne ma dinaa la daan non bi ñëwee suba mu ne barki Serigne Saliou dinaa la duma dinaa la daan boobu nag li ma yëg moo xam ni Serigne Saliou kenn du ci wax dara ndeysaan moo tax am nañu yàlla may de dagoon ni barki Serigne Saliou dinaa la dumal naa la daan Serigne Saliou loolu feeñu na ko ca plateau ba de daan na ma moom. waaw ca plateau ba. jël bu rëy. gars yi daal di buy sama ndey buy gi kon bu ko amaatee am ñu bari de tojtal la. dañoo yeewul nag ci Ama la ñu waroon tiit ndax 2 temps la ma def dama ñëw di jël tànk ba fekk boobu tànk boobu kenn du ko laal di ko jël mu yóbbu ma yokku ma fekk ma téye sama loxo ci siis moo tax làmb ji lu muy yàgg laalu ma tànk boobu daf ma woon boppam ci signature ba. ok kon loolu am na lu mu lay jàngal. laa ilaha illallah. tànk Ama ba Baldé ba muy teg mbër mu ko laal yow man xeem ngay fanaane mbër mu ko laal yow man xeem ngay fanaane
nit da nga am sa fort man samay loxo yi bu duggee sa ngemb noo def di nga jug ci kaw déggoo ma de keneen ak keneen noonu kenn ko da nga am fort mais fort yàlla dama ko woon ci plateau bi yàlla suturaal ko loolu li mu woo sëñ Saalum yàlla dimbale ko ci ma xam ni tey du defet sax laa ko tuddee ma mer dem ànd ak samay mbokk combat bi des 3 jours yokkuma dara xam naa sama bopp xam naa États-Unis laa jógee liggéey lu metti loolu tojtal la rek ñu ñëw mu waxaat daal ni fekk boobu dafa waroon ceetal xaw ma Penda Ndiaye jawaram yow passage ci ko nuyu mu ni ma dinaa la daan da ngay génn image su may wax da ngay génn image nga xam ne ma munuma dinaa la daan ceet bi ma éviter la ma noppi rek waaye bi ñu dem ma vidé ko 5 minutes saa yi commencé xëxët ma kor ko ne ko yow koy daan ko éviter baaboy wàcc noppi riir mu dagg téer di sànni munatu wax déggoon nga loolu jàll naa ci ba dégg la ko wax yaa ngi dégg baaboy wàcc léegi moom comprendre tul mënul déglu sax baaboy magu Pikine ñoom père Pape Diop ñoom Ndiaga Diop Mansour Diop kenn ku ne wàcc ama gisu leen jàpp ndigil léeg-léeg mu xool fii léeg-léeg mu xool fii stade bi mel ni da ngay déglu rek stade bi mel ni ay puso ci moom gisatul kenn man ko sa waaye ko éviter ceet gi yow sabo léeg-léeg ma jàpp ko mu daw di ma jël ma tegal ko 2 temps saa waay dem ba vidéo loolu billaay xam nga rek ay loolu ay wax la maa ngi ci biir di reetaan mais boobu xam ne ndaanaan la ndeysaan ci la ma ko doogoon nangul moo tax man la ku ma nangul sama naanal ci signature ma wax la ko nanguloo ma bu géewaa nag ma ko nangul man lu ma wax rek day am signature day am seede moo tax seede boobu rek laa doon indil internaute yi tey moom da ngeen ma koy baax parce que ki ñu invité moom wax dëgg yàlla moom dafa nekk ko xam man en personne dama koo fan man suy wax damay reetaan tey nag ma jàkkaarloog moom xam nga rek moo tax ngeen baal ma ko rek mais guy gi da nga ciblé woon Gris Bordeaux léegi après. xam nga Gris nante la Gris Bordeaux noo fi ma lay takk di tànn booy wala mu tànn mbëri ki war a bëreel Gris moom dañ ko tegaa côté rek nee na ma ci plateau. muy mbër mu ma respecté nag mbër mu am qualité mbër mu naturel mbër mu baax mbër mu ma xam ci li ma xam ci moom laa wax nag wax dëgg yàlla ñu bokk plateau mu évité ma wala fajari mënu ma mu jël ma orienté mënu ma boo demee ci télé yëpp nga toog ñaan dama bëgg giri bëri ma bëre yow ma ne kon du ma ko def bëréew ma bàyyi ko yow ngay champion may champion waaw mais suma combat Gris Bordeaux jaadu na mais du ma promoteur sama combat ak Eumeu Sène jaadu na mais du ma promoteur suma combat ak Modou Lo tamit bu fekkee ñi ñu doon wax tamit d'accord nañu ak ñoom it wala ñooñu danoo dawat wala ñooñu nanguwoon jubawuñu waaw waaw moom laa buñ jubawul waaw buñ jub 85 yi nga bëri moom non man amoo problème kase amoo problème kase amoo comme pon kase 1 million man ku ñëw ci nas man musuñoo Aziz Ndiaye bi muy tëgg sama combat musul wax ñaari yoon ak nas léegi ni ko la sëñ Modou ñaan noonu Pape du Fall noonu promoteur yi moom mës a tëgg ñëpp nag amul kenn ko am di nga wax ñaari yoon parce que mbër da ngay xam ne ngay jar man xam naa li may jar te buñ ma fay naaj gis sama bopp ak samay mbokk kon sant yàlla. kon pare nga daal pour bëre ak Modou. non lu ma am man am bu ma amul Eumeu Sène loo koy mooy lekk gi sax. Modou Lo. laa ilaaha illallaah. nag wax dëgg yàlla mbër nag sama mbër nga nag waaye nag moom Modou Lo. xam nga man luy sama problème man damay wax des fois ma wax ba ci biir gars yi defe ni comédie la wala nanga mais dama ne man ku am ak man tàkkusaan ku am ak man tàkkusaan wala ñu ni guy gi ko am taxaw na sa staff buñ nelawee duñ nit. Modou Lo est-ce que di nga ko teree nelaw. yow mbër moo non yow kon comprendre man yow mbër moo xam ni amul ëpp ko doole ëpp ko musique ëpp ko fit te capable na amoo foo ko mën a jaar boo jëlee sam nooy nelawee xanaa yëpp say supporter la ki ngay nelaw mooy ki nga xam ni tey da nga ko ëpp doole ëpp ko musique mënul bëre man mënuma bëre d'accord naa mais ni ma ñàkk mën a bëre nañ ma ci fekk see noonu daan ma. ah kon dégg nga jëw woowu. mais nit noo def ma daan la te mënuma bëre kon kay mën naa bëre mënuma xeex te nit du ma dóor koo ma sa yóbbu laa ardo kenn du am États-Unis ba du ma jàng sax dóor moytu laa fay jàng ba ñibbisi moytu rek moytu noo war a dóoree ku wër a ñëw ngay xool jeex na kon kay mën ngaa dóor loolu la nit ki daam loo xam ni bu nekkee sa bopp rek da ngay xam ni yow mii mi ngi sa bopp mooy lan ci làmb laa nekk ñi ma fi jiitoon lii tax ñu nekk champion ci làmb laa nekk lii moo la leen def champion ci làmb laa nekk lii moo leen yàqal te man loolu lépp xam naa ko moo tax yu bëri soxna si man ay détails la ci man. gis nga daan mbër
mystiquement tey nga ne tey jour bi tey moom dama ko daan mystiquement wala mbër daan da mystiquement mës nga koo sentir. non non loolu moom mosuma ko sentir moom. daan mbër naan gàllaaj la. waaw comme nga ne tey moom yii dal naa ci ndax mystique. xanaa kon ma ci yem bañ a entraîné ji da nga yaakaar rek de léeg-léeg nga gis nga safal bitel dëgg ñëw yaakaar bitel bàyyi daan fekk bitel yow moom lay daan ay muslaay rek la léeg-léeg sëriñ ñaan xam man sëriñ ban laa dul àndal sëriñ bii ñëw di bàkku naan boo demee da ngay daan doo ma ñaan la ti da nga ma dul ñaan la da nga xam li xew suba xamoo li xew suba de yàlla néew la yow yaay yonente bi waxuloo ko de néew la yaay sama doom da nga ni damay ñaan damay ñaan yor sa kurus tëju xam nga ba xam yàlla dina mayam déet mais yow miy bëree bul yàlla mayul tey am na fu mu la ko doon maye même bu ci biir suuf bëri bàmmeel yàlla na yéex yàlla mën la ko faa may dafa la ko fa ay tawfeex mais da ngay gëm ni rek ñaan nga ko dina la may mais am yaqin moo tax nit gëm yàlla yomb na muy wóolu ko moo jafe bari na ci ñoo xam ne tey lu ñuy dugg ci dara rek tey bu doon xëy sax dem benn bureau laal seen saafara dem loolu sottiwul rek naan affaire bi doxut te dox na nit a nga xëy tey mu yor ay milliards mënul tuur ndox bu amoon loolu sant yàlla nit a nga am lu ne amul doom tey nit génn àdduna doomam gisu ko yooyu tamit sant yàlla moo tax nit doomu aadama dafa am fu muy xalaatee. mais xam nga parfois mbër yéen dañ leen koy giiñ parfois mbër bëreeg nit feebar wala nangam wala nga gis nit nekkoon ci làmb jékki-jékki am lu ko dal ñu ne mbër mi mu mujjee woon bëree la wala mbër mi nangam parce que am na ñoo xamante ni su ma juumul ko li fay bu mag ba mi ngi ko doon wax benn jour xam nga parfois nga gis mbër rey ginaar deret yooyu noonu est-ce que guy gi moom yooyu moom bokk na ci kii yow. benn jour daal bi may bëreeg Boy Niang sama benn sëriñ mi ngi may dégg boobu la ma gëj a ñaanal ba tey. mi ngi may dégg moo pare nii moom bu ko seenaan damay woo chaque jour saa ma waxee loolu mu woo ma daaray ginaar jaaxaanal ko boobu la ma gëj a ñaanal te gisuma ko dañ ma ko wax ma éliminé ko suma sëriñ bu ma fonkoon suma xarit la nag au passage maa ngi koy nuyu waaw tur bi oo la commencé su ma ko waxee rek dina ko xam kon jeex na boobu la ma gëj a ñaanal Boy Niang bi may bëre ak moom ay deret laa na wàcc su may contact beneen laa ma sa contact te musuma toog na Boy Niang moom a jàpp ci musique pour lan ma koy wax man ñi ma doon bëreel tey la leen daal dama ko xam su ma nee Boy Niang ñi moom jàpp musique du ma bàkkaaru du ma ko def damaa war a feebar rek ba Boy Niang mënoon loolu chaque jour day daan yàlla rek moo fi nekk gars yi dañuy wax rek nañ bàyyi loolu ay diwoo liggéey ngi nit ba daan ko am nga musique bis dina ñëw billahi musique du fa feeñ mooy yow loolu daa amul fenn dañuy wax rek muslaaya nag am na waaw parce que li ñuy def lépp muslaaya la cat yi comme ça nga simmi gars yi xoolal guy gi tëri tepsi bi xoolal dënn bi xoolal kees gi xoolal loos bi laa ilaha te am na ñoo xam ne seen làmmañ baaxut seen làmmañ lañ set la moytul dañ lay éliminer massacre taxañ la mais loolu nag ay anti delloo lay moo tax ñu ngay sanko ay anti delloo loolu ay anti delloo la mais du dara de lu ne mi dina laa lay wax gàllaaj yooyu bari na soxna si daanul mbër bu doon loolu man am na combat boo xam ni ñaari 4x4 laa yor ba ma ñëwee damaa daanu ñaari 4x4 oto laa yor gàllaaj ñaari loolu ko dafa xaj ci mbër ñaari 4x4 nga sëf ko mbër fu muy bëree du génn kër ga non man maa daanu ñaari combat sos xoolal image yi ñaari 4x4 boobu tereeguñu binoo diili li ma ci yor rek mën a 30 oto bi 10 gann gaa naan booy bi daa mystique ma leen mystique la moo tax am na yoo xam da nga bàyyi xel soxna si man léeg-léeg yu bëri lay leew may def. moom mbër boo xam te ne ñëpp dañ ko fee bàyyi ñu bari ndeysaan dañ koy sax yërëm ngeen ñaar ngeen bëree woon muy seen tournoi bi muy Tapha Tine ku la joxoon avance nga bëree ak moom. waaw yow soxna si yow man ci naa ma laa dëkk borom jom la Tapha Tine damaa daan dañoo war a bëree mais des na Boy Niang damaa daan dañoo war a bëree mais des na. non des na am na combat yu gën a ñor Tapha Tine am na fu mu jëm Boy Niang am na fu mu jëm man am naa fu ma jëm non dama ne non des na laa des na mooy du neex nii mais des na ci kanam parce que nag grand voilà nag grand non Tapha Tine bokku ci grand contre-petit bi Tapha Tine am na combat bu mu war a bëri bu dul grand contre-petit bu gën a ñor non loolu après yéen xam ngeen ko journaliste yi man duma fi nekk naan wala ñi war a wax ci làmb man damay wax rek man am naa bu mu war a bëri bu dul combat petit grand contre-petit xam nga noonu la loolu tamit day am léegi loolu bu tasee après nag am naa revanche ak Tapha Tine am naa revanche ak Boy Niang te day neexaat. loolu la non loolu àdduna bi yëpp moom lañu waxtaan. léegi sax da ngay yeewu benn boy naan seen grand contre bi daa war a taxaw
nga romb maire yi xam ne xamuñu làmb naan grand contre petit bi kañ la. kon Balla Gaye Boy Niang d'accord nga. non bien sûr bu mbër ma d'accord rek kay man jëlul sax ma naan d'accord ma parce que ba ma waxee nekk naa fekk mbër ma génn ne nii lay laaj pour bëre kay kon d'accord na man tamit noonu yeneen noonu keneen noonu kon boo lay mais tamit loolu mooy làmb ah parce que ñun mënuñoo dëkkee bëri suñu biir maag Ama Baldé chaque jour Boy Niang chaque jour yooyu mu neexul sax neexul nañ dem may parce que ñoom seen mag ñi buñ leen joxoon loxoon du ñëw Yékini Mor Fadam da ko jox loxo mu ñëw Tyson Moussa Gueye da ko jox loxo mu ñëw ak keneen kon ñun tamit nañu jox loxo bu ñu jox loxo buñ jeexalee ñu ñëw rek kon lañu fekk leen foofu rek waaw. saison bi tijji na gars yi ñii am na combat yi taxaw yu taxawul ñu gisoon leen tamit yéen seen waa 100% Géejawaay mu nekkoon loo xamante ni gars yëpp apprécié ndax Gouye Gui chaque jour boo waxee mu ne la man li mu daan tooñee rek moom moo fi nekk Balla Gaye numéro 2 Gouye Gui ak Lac de Guiers numéro 2 ak ñeneen mais seen 100% Géejawaay est-ce que ba léegi yéen a ngi ciy gis seen bopp. waaw bu baax a baax bu baax 100% Géejawaay mi ngi ci gis suñu bopp mais nag ñun li tax tey Géejawaay xaw am yenn suuxaan yi di nuyu sama grand frère Malick Gakou di ko muy bu baax parce que vraiment am na lu manque ci 100% bi. parce que kenn ku ne boo dee tamit sa bàmmeel man mun naa ne jàppale na ma nag mais ñi mu doon jàppale maa ci gën a néew lu garaaw laa lay wax jàppale na ma de mais ñi mu doon jàppale maa ci gën a néew mais man maa ko ci gën a respecté moom xam na loolu xam na lu tax deret la man ak moom ñu bokk Medina Sarr suma mag la Malick Gakou ñu bëri defe nañ ni Malick Gakou sequñu dara mais suma mag la àqan tey ñun dañ koo manqué ñun waa Géejawaay di nuyu nag Pam Mama nit ku baax la chaque jour mi ngi dox di wax di xam nga di ko ñaanal rakam bi génn àdduna France yàlla na ko yàlla yóbbu àjjana Pam Mama Fall mais dama ne la ñun dañoo manqué Malick Gakou bu masaan am yu ndaw ndawaan dalay woo Guy foo nekk nañ daje kër ga non nga ñëw mu dóor nag wala xar ngeen añ kenn ku ne booy dem bu la xëtee benn enveloppe boobu mën ngaa toog 1 mois doo dem bëri ji ak yeneen détails yoo xam ni dafa ndànk ak yeneen détails yoo xam ne di organiser match dugg suñu biir du ci dugal loxoom dugal loxo yi du xaalis mais mooy di wax ak ñun kon ni ngeen wate wala lii te Malick Gakou nit la ko xam ne man li ma toog ak moom bëriwul ñetti yoon loxoo ma mais toog ba ma toog ak moom jàng naa ci moom nit ku baax ku yéene ñëpp jàmm ku ouvert ku yéene Sénégal tamit jëm ca kanam mais ku bëgg Géejawaay loolu ma gën a fert ci moom ku bëgg na Géejawaay man xam naa ci dara man mais nag yàlla moom la ko neex lay def ñi mën a ànd ñi nga ànd ñi mënu ànduñu mais bàyyante wuñu di yaan yàlla mosuñ saytaane li dugg Géejawaay mooy ndaw ndawaan yu jóge fi ba suñu Géejawaay neexaat parce que ñu ñoo fi njëkkee 100% Géejawaay bi ñii 100% Pikine ñëw 100% Parcelles ñëw 100% Thiaroye ñëw kon defe naa ñun tamit ñi ngi doxal ñi ngi tendef mais loolu nag dinañ ci waxtaan bu baax ñi magante joxante cër yéenante jàmm xam ne yàlla noppi na ñi jiitu ñu jiital leen ñi nekk ci ginnaaw topp ci ñeneen topp ci ba suñu Géejawaay nekkaat fi mu nekkaatoon mais daal ñu ñëpp fi ndol ne ñi ngi ci jàmm ak salaam. kon sa relation ak Balla Gaye mën nañoo wax ni dara nekk ci parce que chaque jour ñu ngi di gis Gouye Gui ak Balla ni ñu meloon macha allah nekk ay complice nekk ay xarit ñu dem ba benn instant ñu ne ñoom ñaar seen relation waxuñu xuloowuñu mais neexatul. man sama mag la jàmm la ma yéene jàmm laa ko yéene jàpp naa ne jàmm la ma yéene di ko ñaan yàlla dafa ko jàmm kare mu tirnu ko ak njabootam benn dazat léegi beneen bi dama ne la yow ana ñu doon àndal est-ce que tey boobu ba tey ñoom ngay bokk di communiquer di toog rek bañ a sax liggéey taloo ko di ngeen déggante yaa ngi ci WhatsApp bi wax gëj naa la dégg wala mun la ay jànq yow gëj naa la dégg de nga ne ko maa ngi fi de waaye jànq bàyyi nga ma de day am mais bu amee saytaane tuuti rek wala nga nooy bopp tuuti rek mun da laa baax mais yow li ci yow ci média ba nga nekk mais duñ la jël tey ji bu ñu la doon dàng ci internet bi dañuy xam ne yaay communiquer mais ñëy vie dañ naan soxna si kàlla mais Gouye Gui lu ñu wax ci moom rek day tas noonu la mel ku yàlla jiital mooy tur mooy mel noonu mais da nga koy nangu parce que ñoo ko opté mais da nga xam tamit li nga xam ne mooy indi faay yi parce que doo ñaan yàlla toog chaque jour di lijjanti Lac de Guiers di lijjanti Sa Thiès fi mu nekk di lijjanti Abdou Diouf fu mu nekk daa am jot kenn ku ne demal yóbbu sa njaboot yóbbu sa kër gérer sa bopp waaye toog di lijjanti diw di mbaa duñu lijjanti bu yàggee loolu la joxuñu dara bilaay seexuñu dara. waaw man su ma waxee
soo ma jàkkaaroon sax su ma la waxee di nga xam ne kii dëgg la wax su ma amoon ni nit problème billaay boo toogee fi dama laa nii avancé bul ma ci laaj ngay dégg bàyyi yow wax loo xam ne da nga naan kii kat yaa quelque chose guy gi mais amuñ benn problème ñu ngi seq jàmm nekk ci jàmm en tout cas daal ñi mën a ànd ñi ngi ànd ñi mënu ànduñu mais bàyyantewuñu loolu olof la ñoo moom suñu géewaay gii nag waaw te ay champion fi nekk te gëm naa ni incha allah ni li demoon lépp dina ñëwaat bu soobee yàlla. sa relation ak Siteu ndax dañoo gis ni guy gi Siteu di def benn open press mooy élément bi mu doon bëre ñu gis fi présence guy gi mu ñëw ci open press bi sa relation ak Siteu daf la woo wala da nga ko doon dooleel wala da ngeen am ay relation yoo xamante ni même bu dul làmb tamit da ngeen am relation. waaw Siteu kenn ku ne gis na moom ni ma def Siteu moo magoo rek ma rakkoo ko open press moo ñëw fii yëgal ma ko woo ma te jili tëggkatam man maay mbërëm Siteu du mbërëm Siteu jox ma cër bi muy signé man contrat Siteu kenn ko xam ne buy signé yow gis nga lim lay teg mais man yëpp dafa sëgg jox ma cër soo waxee mu ne grand frère bi mu nekk États-Unis dañ daan déggante bala ma def dara woo ma ne ma grand frère li la war a def ak lii ak lii ma ne ko defal lii ay détails bi muy bëri Sa Thiès boobu États-Unis la ma fekk mais man boobu Guédiawaye laa dëkk mais dama cee neutre parce que du ma déggante dëkk Guédiawaye mu war a bëri Sa Thiès may déggante ma naan loolu may nekk naa fekk moom it comprendre na ma bi mu jàllee yàlla may ndam Sa Thiès ma àndataan ak moom nekkaat ci ginnaaw ba yàlla def suñu combat ma moom taxaw nag mais combat bi taxaw nag du tax nag ma yàq ko lu ñaaw moom ma xam loolu suñu combat dàq ko mais nag xam na ni man magam laa te li ma doon wax tamit naan ma yow sama mag nga yow man magor saraka loolu jëfe nañ ko ba nii moo tax mu rafet moo tax open de presse bi ma def sama déplacement daf fekkoon ma waroon voyager dem Turquie mais dama ko bàyyi dem foofu doo ko dem Turquie parce que nit man noonu laay dundee moo ma ko jox rek ma delloo ko bëri na fi mbër yoo xam ni samay nit lañ samay xarit lañ mais comme ni ma demee ak moom demee ma ko keneen di ñaan yàlla tamit sunu benn booy yàlla fëgg bopp bi muy Abibulaay muy Jules Baldé Junior parce que dafa siburu dafa tawat yàlla mun na ko yàlla def lu ko daal yëguma ko yàlla na ko yàlla yëkkati yëguma ko wallaahi maa koy doog yëg nii tey dinaa ko seeti mais yàlla na ko yàlla defal tawfiix daal moo ko buur ak képp ko am ne njabootu làmb suma papa booy bambara ak ñi nekk ci làmb ñëpp yàlla fëgg seen bopp yàlla mun na ko yàlla na ko yàlla def waaw guy gi duñu tàggatoo te waxuñu li nga xamante ne moom moo fi xew gis na actualité yi ci li nga xamante ne moom mooy taalibe yi ak sëriñ bi te yow ku la gis xam ni yow wax nga ko yow surtout Amady ndaak sekk nga nekk wax dëgg yàlla koo xamante ni kon liñ doon wax rek guy gi instant bi waroon na koo fekk mu doon sëriñ ndax tamit taalibe nga tey actualité bi lii nu mu demee nii nan nga ko gisee ci taalibe ak affaire marabu yi. waaw non man moom li ma ci wax du bëri. parce que lu état dugg wala yoon dugg rek man du ma ci nekk di critiquer naan nangam mais nañu xam ne ndongo daara yombul xam naa kooku dafa feeñ la rek mais am na ñu gën a mettile parce que xam-xam moo yombul lépp lu lislaam nekk sax moo yombul li yonente bi daj pour taxawal lislaam xale boobu daju ko lu leer laa lay wax nag lim daj xare Uhud lim daj pour taxawal lislaam wallaahi loolu nit du ko gaaw a daj ci kaw suuf foofu rek laay joxe exemple bu tuuti rek mais nag nañu xoolaat comme que état da cee dugg nit ñi di ci dugg soo ma laajoon mun naa cee bañ a wax dañ naan kii nangam mais loolu rek laa ciy wax. journaliste ak kii wax ñun ñoo far mënuñoo bàyyante mais na rafet dafa am journaliste yoo xam comme ni ngay posé nii wax dëgg yàlla kontaan naa dafa dal yow. da nga dal mais am na ñoo xam ni dañuy bëgg buzz wala ñu bëgg ñu ne non kii moo sañ di laaj te fekk li ngay laaj yaa ngi yàq sa bopp yow ndax boo pare commentaire yi yëpp dañ lay dal loolu du àdduna tey lan nga posé normal tontu nañ la normal am nga émission li nga bëgg te débordé woo quoi ñu bëri ñoo xam ni jaxasee leen neex wax loo xam ne wóoru leen ngir bëgg seen émission neex fekk boo na yàq sa émission loolu baaxul émission bi yaa ngi suivre ñiy seetaan site bi li ñuy wax ak li ñuy def ak lañ fay génnee loolu moo tax ngay def émission dina ñaanal yàlla rek yàlla rafal la cat yaa ngi ci va bi quoi yow va normal bi ci nga nekk. duñ jeexal tamit ndax ku la gis xam ne ku respecté sa soxna nga parce que da ngay gis sax suñu waxee tuuti sax nga dama am soxna wala nangam tuuti rek sa relation ak sa soxna parce que dem na beneen sax. sa do nopp ko
nopp ko loolu koy nopp xam nga nopp mooy ndal képp mbir mi relation xam nga mënoo wax dépasser nopp naa bëgg naa miir naa def naa lépp naa nopp. mais turu baby bi ñu bari dañ ne est-ce que moom baby la tudd quoi baby wala. man bi ma koy doxaan laa ko tuddee baby moom mu tuddee ma boogaa c'est dazat close waaw 14 jours laa ko doxaan non matul 14 jours xaw ma 15 jours matal lépp 15 jours la. mais amuñu trahir kon mu xam ne. ban trahir non ba trahir yow c'est que fii xamat nit dañuy jàppee ñun dañoo trahir gis nga jigéen yàlla ma yàlla baal dañuy koo xam ne day am benn téléphone day bind guy gi 1 guy gi 2 guy gi 3 guy 4 guy 5 ku sonné mu ne guy gi 1 la xaar ma xaar guy gi 3 bu laajee guy gi 1 mu bañ mu dem ci guy gi 2 ba wàcc moom da koy àpp fii rek guy gi 1 bu 10 ku bañ rek mu ñëw ci keneen gi kon trahir ci yéen la njëkkee mais ñun nag man boog sama bopp laa xam man teel lay waxee amul kenn ku mën a toog ne toog naa bàyyam ak ndeyam ne ko dencal ma sa doom ji. mais daan nga doxaan. non da ngay ku dul doxaan fonctionné woo déggoo ma de gis nga góor gu dul doxaan fonctionné woo waaye bu la yàlla dimbalee ngay fonctionné di yeewu nga xam ne yow mii yaa ngi fonctionné am luy daw sa yaram di def nii di fonctionné faa ngay vérifier di tag booy da xam naa waaye boo fonctionné wul day teel a xam sa bopp sawa dama laa bëgg nag non man nekkuma ci yooyu fes xam nga sa bopp à gauche ngay nekkee toog mais nag sant yàlla parce que àdduna noonu la émission bi neex na kontaan nañ parce que mënoon ngaa ñëw ñu lay fasal sunu kanam ak di wax loo xam ne nekkul ci ñu nag man demee ma noonu bu dee wax naa fi loo xam ne daal wax daal ëpp na bégal Sénégalais yi moo tax bégal suma fans yi wax lu nekk ci man mais du ci man bu dee loo xam ne nag moom lu jublu lu jaar yoon la sunu borom la waaw man moom bu dee lu dëng la nag moom sama coowar bopp la maa ngi ko ci jégalu ñëpp dina sant gërëm naa leen di nuyu sama benn gannaaw comme ni ma la ko waxee rek Resol Cargo Maam Serigne Turki ak ñoom Fatou ñu fa nekk vraiment samay nit lañ nit ku baax la ci man te it moom mooy vite fait comme ni ma ko tuddee ndax liggéeyam am na solo trop ci àdduna bi parce que man dama ci xam dara ndax dafa am ñu ma koy booleel di nuyu tamit suma benn grand boo xam ni Gambien muy ku baax États-Unis la nekk naa la boole ak moom des fois moo lay dut ay 500000 ak wala yu kenn xamul di nuyu Abdou Mangane Dubaay Abdou Mangane Dubaay ku baax la suma xarit la suma nit la di nuyu ñi nga xam ne vraiment du dara xewul man la ak ñoom muy famille Abdou Medina bi muy Diaz di waajal nag la 4 bii ñu jëm mooy bii mooy décembre bi soog mooy lan la 4 janvier lañu dem Grand Théâtre mosoo gis guy gu bi rab non maag El Diaz dañoo def benn clip mais mosoo gis guy gu bi rab am na noonu ma félicité sax mais am non amul problème du am sens damay bañu perte ko mais dama ni la 24 la 4 janvier di nga gis lu garaaw Grand Théâtre guy gi ak El Diaz di ko waajal nag bu wér lu garaaw nag laa lay wax de ñooy àndandoo fii lañu àndandoo dem man damay kër seen dama sur seen laay yéeg damay yéeg wallaahi du caaxaan de def nañ clip maa ngi moom de barke Seexu Cana am nañ clip non loolu dañ koy sàcc pirate bu bëri bi dañ koy sàcc kon du am sens bala maa yéeg gaynde guy gi lii lay way fa may génn la fi stage bi ma lay may loolu sax wax yow li ma la wax daal mooy la 4 bi di ñëw comme fu ko tardé moom yow dañ lay dàq. kon ñun la ñu àndal yow la ñu àndal. dëggal ñooy àndandoo dem fi la ñuy toog reer dóor suñuy 15 ginaar wala 20 ginaar àndandoo dugg dem bu neexee suñu borom li ma la wax daal mooy kontaan naa ci ñi nga xam ne dañ may jàppale bu baax ku ci mel Cheikh Mané Ndiaye Alimane nuyu sama grand Malick Gakou bu baax a baax di nuyu Baara Gueye di nuyu sama yaay Waré Sarr di nuyu famille Waré Sarr bi yëpp ndax sumay nit lañ sumay yaay lañ sumay mag a fa nekk sumay jabar sumay mag sumay lépp ñoo nekk ci kër gi parce que dañ may jàppale ba man ba mu yëg ni man dañ may jàppale famille Waré Sarr heure bii kenn jàppe mu waru woon jàppee nit dañ naan guy gi il faut mais tey jii guy gi dëkk bu ma neex mën naa faa dem kon grâce ak yàlla Waré Sarr jàpp na ci bu baax a baax sant naa ko gërëm naa ko nuyu naa waa États-Unis bu baax a baax surtout Alaye Ndiaye ñoom Yambu Ndiaye mama Mati su ma demee 2012 laa fay dem ba nii dañ may dalal. fa laa dëkk man je suis américain ma baby je suis américaine ma fille je suis américain ma fille doom mooy fii doom fii waaw je suis américaine bu jigéen américaine Sénégal laa nag mais life goes on yéen a seen te xool ba xam lu fa yaa ma gën a xam parce que loolu mooy àdduna yàlla may opportunité bi rek espérer ko
déggoo ma de balaa dogo di nga ne ma nekk Sénégal américain di dem di ñëw américain Sénégal pare gi loolu wala noonu nuyu naa ñëpp nag sant naa ñëpp di nuyu sama ñi nekk sama kër ku ci mel ni sama taaliba pap ton ñoom boloo sama pël photo la nii la toll nii xaaral mi ngi ci biti nii la toll moom wàllu musique yi gars yi moo koy am na benn paa boo xam ne dama doon ñaanal moom tamit ci contre boña bi la paa bi ma jëlee ko Guinée yóbbu ko benn kër bi nekkoon foofu su ma ñëwee toog guddi gi paa bi jaan ji génn nii daw ñëw jaan ji ñëw sama kaw ñu waxtaan jaan ji tëddiwaat xam nga ñu dem ba yàgg paa bi nag combat bi dëgër na léegi dañuy jël benn xar takk ko xaw ma yóbbu ci géej gi wàcce ko boloo ne ma non mën naa ko def dafa sob nii la toll li jënd ma ko sax ma ne ko 7 places Guinée ñaata la man ma naa nga ma ne ko takkal bagage su paa bi ma ne paa bi dawal ba ko day raavaay combat bi paa bi naan ma sori naa ci ma ne ko non demal non man du ma def loolu takk xar mi saa ci géej gi boloo ma ne ko xar mi wax nga waxi xar rek doo fanaan ci kër di ko nuyu baax na suma nit la quoi vraiment suma doom la maa ko yar ñoom grand Mansour ñoom Lamine ñoom président Rawane nuyu suma xarit bu baax dare suma xarit la suma waaye la mais dafa am fit nag ñaari galon la yor ñaari jabar Binta ak Maguette ñaari jabar la yor dare non jamais de la vie pour ma vie fii àdduna fii mu leer nag ñu bëri na yàgg na ma ragal suma jabar da ngay déglu ma wax lu leer ñu bëri nañoo def dama ragal suma jabar mais j'ai droit marier 4 femmes julit laa signé wu ma benn jabar man sax uma kayit gu ñuy signé suma jabar bu ma gisee du sigi xool ma mais man maa ko bëggal suma bopp fi ma doy fi ma toll fi mu nekk ak man pare ma pour nekk ak keneen doy na ma ci lépp mat na gauche droite 3 4 5 ba 10 lu ma jabar mat na ma ko. kon ñi raa moom jaruñu ñëw. courant léegi yow soo raayee xam ne yow looy raayee sax ku leen yow looy raayee ku leen ni mën na lépp looy raayee mais am na ñu bëgg guy gi ñoo xamante ni loolu faaluwul ñoom. bëgg pour fans. loolu bëgg pour nekk ak moom mais faaluwul ñoom. xam nga nag sàng wax nga benn wax nga bëgg fi indi ay détails nee naa la sàng wax nga ma ne ma da ngaa boo mala sama jabar nga ñëwaat naan ko bëgg gi di fi créer problème guy gi rangul xoolul xool naa gis naa pare naa close naa saye jeex na daasat xanaa du dégg daasat waaw nuyu naa ñëpp nag vraiment bàyyi ma kenn ñoom jon si naa Pape Ndoye di nuyu sama boy 10 000 problème yàlla na ko yàlla may ndam ak Pape Ndoye yàlla na ko yàlla may ndam Pape Ndoye numéro 2 yàlla na ko yàlla may ndam waaw rakkam non bi maanaam turandoom bu Fass mais moom lu tuddee boppam mais rakkam waaw non benn la 2 bi quoi Pape Ndoye boobu mooy 2 bi quoi 2 bi suma rakk la yàlla na ko yàlla may ndam boy yi fi nekk ci gàlla bi bàyyi ma kenn ñoom bolo sama doom yi ñoom booy Mam Talla booy bii nga xam ne moom nee naa ko del jàng muy topp WhatsApp bi rek ñoom xam nga ñoom bàcc suma rak papa moom ci laa àggali suma métier en tout cas daal kontaan naa ci émission bi parce que c'est la première fois info réew mi ah non 2e fois Galaye Tall Baye fi la nekkoon jëloon na ma waaw man duma wax lu ma xamul 2 fois parce que boo nee info réew mi rek moo tax sama xel dem ci réew mi canal info lay ndurool mais canal info moom defe naa dañ ko tëj canal info mais info réew mi moo tax moo sama xel dem ci di leen ñaanal yàlla rek mu nekk ay télé yéen ni ngeen àndee ne ñëw fi li seen xol yéen a ko xam bis bu ngeen génne rek ngeen ni kat guy kat suñu émission bi ñu def moom yokk nañ ci yàlla mënu ko yàlla na ko yàlla def képp ku ci amoon loo xam ni ndog la ci émission bi yàlla na ko yàlla jeexal mu bañ a dal ci yow ku ci amul loo xam ne nii satisfaire la bu nekk sa xol ba mën a génn yàlla xam na ko yàlla na ko yàlla génne ci anime boo xam ne da ngay kontaan mu ànd ak ay ree di ñaanal ñëpp jàmm di sant ñëpp